dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf waaye Yewwi L'Observateur nee nañu justice yeewi na leen ci gox yu bari ubbil yéenekaay bi coalition Yewwi Askan Wi seen liste ñu rejeté woon ci diwaan yu takku ci réew mi bi ñu demee joytu ko ca cour d'appel yi ci réew mi ci àmbar ko ñoom la ñu mujj àndal mu di ca Matam di ca Sam Notaire di ca Golf Sud ca Mbour département ak ca Mbour commune Kédougou daal yéenekaay bi nee nañu moom la ñu xamagul lu cour d'appel ba di dogalagum ci seen recours ba te fii ki fan maanaam fukki fan ak juróom ci weeru novembre exactement Moustapha Guirassy ak ñi mu àndal danañ ci am lu leer Bougane Gueye Dany daal la ay mbiram leeragul ndax L'Observateur nee nañu listam bi ñu rejeté woon ca mairie bu Ndakaaru ba mu defee recours ba jàppul waaye am na moom Bougane Gueye Dany juróom-ñetti fan ngir régler ko Le Quotidien nañu lu jëm ci local yi déwén yi ñi fare ci opposition bi seen recours yi ñu defoon ci cour d'appel yi doon ca diingat li ñu rejeté seen liste yi yoon di justice dégg na seen woote ba ne ginnaaw Ndar juge yi validé nañu seen liste yi ca Mbuur ca Kees ak fu ci bari ci réew mi foo xam ne seen liste yi dañ leen fa rejeté woon enquête dina kay xëy di ñu wax li soowe opposition bi bokk na ci li nga xam ne agent yu bari ci administration territoriale yi dañu umpales lëf li texte yi wax li ñu waroon a def moo di jël dossier candidature yi dossier bu ca nekk ñu statué ci ñaari fan yi ci topp journal bi teg ci toppukaa bi ba dañuy wax li code électoral bi wax ci article L249 ak L251 Les Échos xamal ñu ne waa gëm sa bopp di ñoom Bougane Gueye Dany dañu leen a recalé waat ca mairie bu Dakar waaye waa Yewwi Askan Wi bari nañ ci foo xam ne dégg nañu fa wiiw ci seen recours yi fu ci mel ne ca Matam ca Ndar ca Mbour Golf Sud Sam Notaire Ndande ak Pikine Kédougou daal moo leen dese te faaw dañuy xaarandi ba altine rejeté gi ñu rejeté woon liste yu coalition Yewwi Askan Wi ak ñenn ci ñi fare ci opposition bi cour d'appel annulé leen tribune li mu ci gis moo di injustice bu magistrat yi réparé ñi rejeté woon liste yi di préfet ak sous-préfet yi journal L'Info mi ngi ñuy xamal ne justice bi def na leen ko bu doon lu ñu mën a misaal la ñu ne cour d'appel yi ci réew mi fëgg nañu leenum talaata Vox Populi jàngee ci ne Yewwi Askan Wi jël nañu seen revanche ci kaw administration territoriale bi yéenekaay bi bind ci xëtam mu njëkk ne fu bari ci réew mi justice baa nga fay teggi dogal yi préfet ak sous-préfet yi tegoon te mu ñu ne ko ci lu amul benn sikki sàkk juge yi jooyandi nañu préfet yi boo jëlee Ndar ba Kees liste yu Yewwi Askan Wi yu wàllu Sénégal yu jàmmi gox yi ba ci liste République des valeurs yi préfet yi rejeté woon cour d'appel yi validé na leen Sud Quotidien moom it weddiwul xibaar bi mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne yoon di justice wekki na lu bari ci préfet yi daajoon sursoine ko moo taxit préfet yi gis nañu seen bopp ñu bari ci ñoom ñoo ngi xunnuta ci li cour d'appel yi teggi seeni wax nee nañu lu mu bon justice waroon na leen a laaj fan la ñu joggi ba rejeté liste yi laata ñu doon jël beneen dogal ci candidat yi candidat bi ab recours mbaab cour d'appel mënut a régler problème am mi ngi ci xët mu njëkk Source A ubbil yéenekaay bi benn waay la bu ñu naan Abdou Karim Cissé mooy tête de liste coalition Yewwi Askan Wi ca commune bu Diawara ba ca Bakel dafa officialiser candidature am ca ëllëg sa mu xëy paralysé ñaari tànkam yépp bañ dem na l'hôpital def nay rajo waaye docteur yi nee nañ ko gisuñu dara léegi nag ci maaman yi lay dugg ngir bëgg a xam ana lu tëye ay tànkam laa fi Yankhoba Diattara Babacar Diop damm na leen yëral xët mu njëkk Les Échos Babacar Diop bu lee Guelwaar candidat Yewwi Askan Wi ca Kees moo doon conférence de presse démb waaye journal bi nee nañu lu mu yàkkul Yankhoba Diattara ca ndajama rek da ko fàtte nee na Yankhoba Diattara gàcceel na bépp doomu Kees ndombal tànku ministre li ñu ko takkal moo yëg ci boppam moo taxoon keroog mu génnoon di wax waxi dofam yi Babacar Diop ne Yankhoba Diattara du nitu dara lu dul wàccu di ko lekkaat ci wàllu politique xamu ko mënu ko waaye na ko leer ne nag ñun waa Kees duñu toog di ko seetaanate mu yàq suñu der ci waxi bàll puydo yu ñàkk fayda Yankhoba Diattara heure bu fi mbaam lootee dinañu lawbe lu ci kawam laatir bi nañu moom Babacar Diop teg na ci ne liste opposition yi ñu rejeté bu ñu walide waatul yépp ay élection du am ci réew mi 2022 budget 2022 bu Sénégal L'Observateur ci la xëy ci xëtamu njëkk ba xibaar ñu ñetti milliards ak genn wàll yu ñu yokkal Macky Sall ci budgetam am na juróom fukki milliards ak juróom-ñett yu ñu nattal BRT bi juróom fukki milliards ak ñeent yu ñu fas yéene joo ci mbay mi mbalax mi ak yéenekaay yu bari yi xëy ci li artiste bii di Youssou Ndour nar a gonte mu di album bu yees bu muy génnee tey ci ngoon bu tudd mbalax L'Observateur Enquête ak Le Quotidien ñoom ñëpp xëy nañu xibaar bi ci seen xët yu njëkk borom album mbalax di la roi du mbalax Youssou Ndour mi ngi tojaka faram-fàcce ka fiñ ci L'Observateur li waral mbalax. Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Déodorant Malaysia Umo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. jaajëf Mamadou Mouhamed Ndiaye mbokk jaa ngeen jëf xibaar yi buur na gën na ca fas mbas mi Sénégal muccagul ci ñeenteelu wàgg di ay cas de professeur agrégé ci wàllu médecine interne nag mu nga yëglu ne daal na ñëpp fexe ba respecté mesures barrières yi waaye tamit ñu fexe ba dem ñàkku ji élection locale janvier 2022 gëm sa bopp dañ koo gàntal fii ci Ndakaaru cour d'appel dafa daal jox dëgg préfet bi nag mujjee sax rejeté liste boo xam ne bu coalition bu gëm sa bopp la ngir wutali mairie bu Ndakaaru ca Pikine moom Yewwi Askan Wi li mu bëggoon am na ko fa ndax dossier am dañ ko fa mujjee nangu mbokk jàngeen jëf mu nekkoon xibaar ci yaatal Seydou Ba ci micro bi technique Kader Lo Yacine Pi moo nekkoon ci digital bi dina fi tekkaat ci kanam incha allah ànd ak yéen ci pencu asalaamaaleykum.
moom ma ko daal di jiite ngir mairie bu Ndakaaru ca Pikine moom Yewwi Askan Wi li mu bëggoon am na ko ndax seen dossier dañ ko fa nangu ñaal pàcc xibaar tàggat yaram dañ sa ànd ak Cheikh Tidiane Diagne yéene kay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye ci technique bi Kader Lo Ndiassine point digital ba salaamaaleykum. dal leen jàmm ñaari bakkan ñoom ñoo rot ci ab accident boo xam ne moo am ca ñaari lam ca commune bu Missirah ab woto bu 4x4 moom moo daal di dal ànd ak doole sax ci ab moto Jakarta chef de village bi nag bokk na ci ñaar ñi ñàkk seen i bakkan seen i néew nag ñu yóbbu leen ca morgue bu hôpital bu Koungheul beneen accident am ni kii démb ci autoroute à péage fii ci Ndakaaru fukki ak ñaar am ci ay gaañu-gaañu ñaar nekk ci état bu doy waar car Njaga Njaay nag moom moo dal di daanu ca booy yegg si gare routière de Beaux Maraîchers ca Pikine ñi nag ami gaañu-gaañu ñu ngi ñu tasaare ci ay bërëb bu fajekaay ca banlieue bu Ndakaaru juróom-ñetti waxtu teg na ñaari simili fi ci rajo Futurs Médias. ak RFM kumpa jeex na. politique élection locale yu janvier yi ñu dëgmal cour d'appel yi nag daanaka ñu ngay wëy ba tey ji saytu ay recours yoo xam ne ay parti ak coalition ñoom ñoo ko daal di déposé buñ jëlee fii ci Ndakaaru nag cour d'appel dafa daal di dëggal préfet bi nag ndax ci recours bi nga xam ne gëm sa bopp moom moo ko daal di déposé woon nag dañoo rejeté liste bi nga xam ne kii di Bougane Gueye Dany moom moo ko daal di jiite di gëm sa bopp am nañu nag juróom-ñett fan ngir daal di contester boobu les décisions dossier bi nag bi nga xam ne beneen bu candidature bi di MPD liggéey bu Aliou Sol naka noonu dañ ko daal di rejeté waaye tamit bu Yewwi Askan Wi ca Tivaouane dañ ko daal di rejeté ba tey Yewwi Askan Wi nag am na li mu bëggoon foofa ca Pikine ndax lisam dañ ko fa daal di validé leeral yeeg Maguette Seye moom mooy tête de liste ba coalition Yewwi Askan Wi foofee ci micro bi Ndongo Ka. ñu sant yàlla ndaxte jàpp nañ ni yoon jib na te leneen lu dul woon annuler la décision wu préfet bi rek jàpp na ni day jàdd yoon tey nag cour d'appel décidé na annuler décision wu préfet rétablir ñu suñu droit joxaat ñu yoon may ñu déposer valablement suñu liste ci élection yii di ñëw jàpp nañ ni ñetti fan yi ba ñeent ba juróomi fan dund nañu loo xamante ni ci suñu dund politique mosuñu ko gis mosuñu ko jànkonteel waaye nag li ñuy wax rek lu sotti am borom kon jàpp nañ ni liste coalition Yewwi Askan Wi ci ville de Pikine incha allah dina bokk ci jogante yi dès à présent rek dañuy commencer jéem a dugg ci terrain bi nag dérouler suñu programme jéem a xeex te am nañu yaakaar ni incha allah yàlla dinañu defal ndam ñu toog ci ville de Pikine liggéeyal askanu Pikine. ci nag xayma ci ñaar fukk ak ñeent ci ay recours yu ñu dal di déposé nag ci ay cour d'appel rawatina fii ci Ndakaaru juróom-ñeent yi dañ ka dal di rejeté ñuy na xaar beneen ni audience fii ci Ndakaaru la ko tàmbalee altine lii nag di ay kaddu ki jiite force démocratique du Sénégal ci ab conférence de presse ki di Babacar Diop nag di artu ne daal élection du am bu dee parti yi nekk ci opposition bi bokkuñu ci Oumar Ndaw ci ay leeral. njiitu force démocratique du Sénégal moom daal dina pare ngir rek jàmmarloog nguur gi. élection mënul am le 23 janvier 2022 lu dul liste yi war a bokk yépp ñu bàyyi leen ñu bokk di arto préfecture yi préfet yi ak sous préfet yi nañ doxal yoon. ci gis-gisu Babacar Diop Macky Sall dafa bëgg rek faagaagal ay adversaire politique yi nga xamante ni bi ñu sukkandikoo ci moom dañoo am dayo bu doy ngir rek gagné leen ci élection yi ñu jublu. ndax xam na ni bu opposition bi bokkee ci joŋante yooyu sondage yi mu am wane na ko ni dina ñàkk dëkk yu baree bari ci Sénégal commune yu baree bari ci Sénégal ndax Yewwi Askan Wi mooy coalition bi ëpp doole mooy coalition bi Sénégal jox xol jox loxo. Yankhoba Diattara mi nga xamante ni dafa yëkkati woon ay kaddu jëmale ko ci manifestant yi woon alarba bi ñu génn Babacar Diop lii la koy tontu. Thiès méritowul ay représentant yu mel ni moom mu dem ba ni bu Thiès amee ay yëngu-yëngu képp ñi nga xamante ni bokk nañ ci lal benn kawaru Thiès waa kooko dinañ ko taal. waaw moom dafa taal boppam ba pare taal boppam ci safara weddi sa bopp taal boppam ci reniement politique taal boppam ci wax weddi taal boppam ci wàccu lekk taal boppam ci transhumance politique taal boppam ci safara corruption politique.
njiitu force démocratique du Sénégal daal di ne itam lancé ab défi mouvance présidentielle bi daal di ko xamal ne du musa gagné mairie ville bu Ndakaaru bu fekkente ne Barthélémy Diaz dafa rek présenté wu ci élection locale yu ñu jublu. RFM Parcelles Assainies Omar Mbow. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. dañu àddu ci mbas mi Sénégal nag ci jamono jile muccul ci ñeenteelu wàgg ndax daal bu ñu gisee ni yëfi takkarnaase foofe ca dëkku yenn ca Europe dina ay kàddu professeur Demba Diédhiou moom nag professeur la agrégé médecine interne ci lay yëngu mu sax yokku ne daal ci jamono jile naam yëf yi wàññeeku na bu baax a baax fi Sénégal waaye nag na askan wi wooy rek di respecter mesures barrières waaye tamit dem vacciné wu mu nag yëkkati yoolee kàddu ci ay bés daal yoo xam dañ ko daal di amal ca département de médecine ak biologie waxtaane fa nag mbas mi ak feebar yi nga xam ne moom la mën a wund professeur Demba Diédhiou ñu déglu ko ci micro beeg Serigne Saliou Seck. coronavirus bi dafa nekk feebar boo xam ne dafay am ay vague ñu yaakaaroon ni deuxième vague dina am bëriwuñu deuxième vague am na troisième vague am na actuellement peut-être au Sénégal cas yi bëriwuñu mais booy déglu information yi ñuy jógee bitim réew da ngay dégg ni de plus en plus quatrième vague mi ngi waaj a ñëw ci bitim réew donc coronavirus demagul coronavirus mi ngi fii et coronavirus risque mu dellu si d'autant plus que les voyages à l'international commencé na ubbi nañu frontières yi donc il y a un grand risque que coronavirus bi dellu si donc la meilleure façon actuellement pendant cette période boo xam ne am na stabilité na nit ñi yëpp daw dem vacciné wu ji de plus en plus on parle de troisième dose de vaccination topp ay digle yoo xam ne yooyu la ñuy wax te digle yooyu nag yemul ci corona kese muy na la éviter loo feebar yi bëri les maladies respiratoires la tuberculose épidémie de grippe bu nekk mais aussi porter un masque te permet nga filtrer yu bëri yu ngay res poussière mais aussi mën na nekk feebar bu nekk utiliser gel antiseptique mais aussi porter des gants dans le cadre de l'activité médicale est une nécessité au-delà de la pandémie coronavirus. ñu wutale Mbour waxtaane fa ñàkk ndox bu tar ay salle de classe naka noonu dafa daal di manqué lool naka noonu ay bërëb bu fajukaay ca commune bu Sindian mouvement Jeune Action nag ne daal mënatuñu nangu dundin gu metti ci jamono ji nga xam ne daal dañ ko soxla lool mouvement sax bëgg daal fexe ba gina xool ni muy tànnee ay candidat ca mairie bu Sindia ne nag mootul daal nangu lii di taxawaay way politique yi ñu nag déglu ci ni nu mel kii di Mariama Seck moom mooy coordinatrice boobu leen mouvement ci micro bi Abdourahmane Diallo. mouvement bi mu ngi constitué ay jeunes de la commune ci 19 villages yëpp ñu def mouvement bi pour xool ban candidat mooy bi nga xamante ne moom mooy suñu candidat idéal ñu bootu ci ginnaawam accompagner ko quand on a regardé ñu gis Seybatu profilam mu dëpp ak critères yi nga xamante ne ñoom la ñu doon wut pour ñu jël suñu mouvement bi bootu ci ginnaawam ñu def suñu déclaration tey suñu xoolee suñu commune bi ñu nekk à tout près de l'aéroport Blaise Diagne ñu gis ne dañu am ay feebar yoo xamante ne la santé feebar la fi su ma jëlee firnde ci Sindia village on n'a pas des salles d'hospitalisation da ngay dem nga gis ku war a hospitalisé mu nekk ci ay conditions yoo xamante ne ce n'est pas du tout bien alors que loolu jàpp nañ ne loolu waru woon mën a nekk soo demee ci zone par exemple Dior da nga fay fekk ay villages yoo xamante ne amuñu cantine bu mën a faj góom jigéen ñi suñuy matu dañuy sonn ñu gis ne aussi ci wàllu njàng mi dafa sooxe dañu gis ne am na ay dëkk yoo xamante ne ay abri provisoire ñoo fa nekk ci commune Sindia tout près de Dakar jigéen ñi kenn formé wu leen jigéen ñi sont là suñu gisee lu ñuy liggéey dinañ ko def dañ leen war a jàppale mu boole loolu bu baax ci programme am xam ne kii candidat bi su ñëwee suñu àndee ak moom su ëllëgee dinañu saafara jàngoro. y a aussi beneen aspect boo xamante ne accès à l'eau potable dañu am problème boobu dëkk bi yëpp foo dem coow li benn la kaas bi benn la wax ji benn la amuñu ndox. ñeneen ñuy yëglu ca Fatick foofe nag mbayum ceeb doon na fa loo xam ne mënatu fa ne ca Loul Sessène monte am nañ fa ay tool yu bare bare ci nunu mel waral nag ñu sax. kay daal di door rek dellu ci jongante bi nga xamante ni démb ñu ko doon amal ca Lomé diggante Sénégal la woon ak Togo méngoog 5e journée bu qualification coupe du monde Qatar 2022 mën nañoo jàpp ni suñu gaynde yi dañoo daal di rëcc ndax démb Togo jekkoon na loolu ngir mën a am ndam suñu diggante ak ñoom waaye ci njeexital li jongante gi ci temps additionnel la Habib Diallo daal di égaliser pour Sénégal match bi nag nu mu mujjee moo di 1 but partout gannaaw ba mu jeexee kii tàggat Sénégal di Aliou Cissé am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati ñu déglu ko ci micro suñu naataango bu groupe Futurs Médias di Bakary Cissé. Écoutez, c'est difficile de prévoir un scénario. jafe na lool ngir dund scénario yu mel nii loolu nag tax na ba damay jaajëfal bu baax a baax sama joueur yi ndax nag ci deuxième mi-temps bi daanaka wane nañ taxawaay bu am solo jël nañ benn but te loolu terewul ñu gën a wane seen xarañte te nag loolu ak njàmbaarte képp la
ci fukki minute ak juróom yu njëkk yi boobu nag mënoon nañoo dugal te nag bu Sénégal fexoon ba dugal foofu daanaka ne match bi mën nañ ci am ndam waaye nag malheureusement defuñu loolu daanaka nag foofu la sunu ay jafe-jafe tàmbalee te nag taxawaayu équipe bu Togo bu baax tax na ba jot na ñu andil ay jafe-jafe lii lépp nag tax na ba taxawaay bi nu am ci deuxième période bi daal xam naa ni lu baax la tey it dinañ ko wéyal. J'ai envie de dire que sur cette deuxième période-là, je crois qu'on retiendra ça. On doit continuer encore à bosser, à travailler ces situations-là. kooku di Aliou Cissé di tàggat équipe nationale bu Sénégal Seydou dafa amoon lu ci bëggoon dolli wala. match bi loo ci gis match waaw xaw na doy waar am na ñu ne terrain bi la waaye tamit mënu fi nekk tam di commenter mais tamit dañu xam ne rek match moom mënoo à chaque fois rek bëgg muy baax léeg-léeg aussi nga amee gàllankoor. waaw mais match bi sax ñu encouragé rek man dama jàpp ne sax match bi bon ba foofu man loolu laa jàpp parce que match bi nga xamante ne boo xoolee Sénégal sur l'ensemble de la partie def nañu match bi nga xamante ni véritablement xaw na dal xel te boo xoolee sax but bi maanaam c'est pas une action construite maanaam bal arrêté la te bal arrêté ku nekk mën na kaa encaisser donc Sénégal continue na leen et puis au-delà de ça mentalité bi nga xam ne wane nañ ko parce que ñëpp jàppoon nañu ni que match bi jeex na nga dem ba ci minute bu mujj dugal loolu day fu wane ni que équipe bi caractère bee ngi fi voilà lu ci mënti am rek mooy nañu gën a góorgóorlu gën a ñoŋal biir yi ndax lu ñu ñor fi mu toll nii moo di Coupe d'Afrique des Nations waaw loolu lay wax ji ñu daal di fàttali itam Sénégal ni ki dimanche gi incha allah dañ daal di taseek ñi nga xamante ni ñoo di waa Congo ci dernière journée qualification yooyu léegi ci bu 19h jotee ci stade Lat Dior bu Thiès fàttali Sénégal daal dina qualifié ba pare ci ñi nga xamante ni moo di dernier tour barrage match googu sax ñuy wax suñu diggante ak ñi di waa Congo autorisé nañu lu tollook 6000 personnes mën ko assister yeneen résultat ñeel yeneen jongante Ouganda Kenya un but partout noonu itam diggante Éthiopie ak ñi di waa Ghana RDC moom dafa fekki Tanzanie ca dëkkam daal di ko daan ñetti bal ci dara Bénin ak Madagascar ca Cotonou la woon Bénin moo ca daal di am ndam ñaar ci dara 3-0 pour Mali ci diggante mag ñi di waa Rwanda Congo Namibie ci pour Sénégal un but partout lañ daal def Afrique du Sud Zimbabwe 1-0 pour Afrique du Sud Sénégal Mali ak Maroc ñoom ñoo di ñetti équipe yu njëkk a qualifié ci li nga xamante ni moom moo di li di phase maanaam dernier tour barrage ci wàllu qualification coupe du monde googule ñu daal di wax ci yeneen i jongante ci Europe ak lii di 5e wala bokk 9e journée si seen phase de qualification lii di mondial Qatar 2022 ni ki démb Portugal moom dafa daal di am match nul 0 but partout ci déplacement bu doon amal ca Irlande geneen jongante moo di Russie mi nga xam te ne dafa daal di tër yu metti sax ñi di waa Chypre 6-0 7-1 moom la Croatie daal di daan ñi di waa Malte Espagne daal di gagné Grèce 1-0 Allemagne 9-0 la daal di daan ñi di waa Liechtenstein di seen dëkkandoo Azerbaïdjan ak Luxembourg 3-1 pour équipe bi nga xam te ne moo di Luxembourg leneen li nga xam te mën nañ ko ci wax itam ca zone Amérique latine ñii di waa Brésil ñoom daal nañu qualifié ci lii di coupe du monde bi gannaaw ba ñu amee ndam ni ki démb seen digg ak ñii di waa Colombie benn bal ci dara ñu daal di ko jeexale waaw bismillah Allemagne nag mën na ma saa tuuti ndax daa bëri waaw Allemagne ñoom dañ lay dóor ba fanaan sa kaw ku weddi laaj waa Barça ak le Bayern Munich def ñoom daal ay carton rek dañu doyal mook ñoom jamais rassasier les Allemands ñu daal di ko jeexale que wàllu basketball ak visite bi nga xamante ni njiitu FIBA monde di Amagnan mu ngi koy amal fii nii ci Sénégal ni ki dem ba tey moom nag ba mu ñëwee jot na waxtaane lii di niveau basket Sénégal ak Afrique gannaaw bu mu taseek jëwriñ gu yore wàllu tàggat yaram bi ñu ànd seeg soxna Soda Thiam. Afrique mi ngi joué rôle bu kenn dul natable ci basketball mondial bi te Sénégal desu ci ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci président bu FIBA monde di Amagnan. damay jël exemple ci Sénégal amul benn championnat Afrique booy dem te doo fa fekk ab sénégalais baal tey foo ñu laajtewu lan moo tax NBA di ko tàmbalee fii dañ ko tàmbalee Afrique parce que talent yi ñoo ngi fi ñu ñooy alimenté NBA di alimenté JIP League Euroleague BC League ak fépp championnat bu baax nekk en tout cas dañuy jël exemple ci Sénégal NBA yéen a ngi fi yeneen championnat yépp a ngi fi donc kontaan nañ bu baax a baax bokk ci ñuy doxal basketball ci àdduna wërngal këpp. Il faut qu'on communique sur ça. Nous sommes un des acteurs du basket mondial. nag du ci parquet bi rek la ñuy gis teewaayu africain ci basketball mondial bi ne boo xoolee instance dirigeante bi itam nemmeeku nañ ci ay doomuk Afrique te ki jiite FIBA monde firndeel na ko bu ñu sukkandikoo ci ministre des sports Matar Ba. fa gi jiite basketu mondial bu ñëwee toog ci Sénégal wax ni mu gisee basketu Sénégal mais ay jéego ñu ngi koy def ñun dañ ciy bég te continuer liggéey bi basket African League président Macky Sall jox ñu ci ay ndigal pour ñu taxaw ci wetu suñu compatriote Amadou Gallo Fall pour jàppale ko
parce que moom foofu mu nekk au-delà de personne am Sénégal moo fa nekk Afrique moo fa nekk. basket ci àdduna bi ku ko def wax der bu ñuul basket ñi ci gën a xarañ ay der bu ñuul lañu donc Afrique dafa am rôle bu mu war a mën a jouer ci li nga xamante mooy développement basketu àdduna. ak potentiel bi nga xamante ni Afrique am na ko nag bu ñu sukkandikoo ci ñi ñu tàllal suñu micro am nañu yaakaar bu baax ni bés a ngi ñëw ñu gis équipe bu africaine ci carré d'as bu coupe du monde. Soxna Thiam kon mbokk Seydou fii lañ koy daal yemale xibaaru tàggat yaram. mu ngoog jaayef Cheikh Tidiane Diagne. RFM rajo askan wi. xibaar ñeel caare dañ ci ànd ak Anna Rocha. maa ngi leen di nuyu mbokk yi musée Bory Bana ubbiwaat na ay buntam ni ki talaata ji weesu dañ ko tëjoon lu ëpp benn at ndax mbas mi lu ëpp juróomi téeméeri ci ay œuvre d'art moom la ñu exposé jamono yi vernissage bi ñu ko doon amal talaata ci teewaayu Nafissatou Ndiaye. ginnaaw bi mu toogee ab diir daal di tëju musée bi di Bory Bana ubbiwaat na ay buntam boolu ci exposition wu téeméeri œuvre musée bi nag bureau d'architecture de la présidence moo ko rénové woon Awa Bamara mooy administratrice boobu le musée. ubbiwaat nañ dañoo tëjoon di defaraat avant ñuy defaraat tamit collection bi dañ ko yeesalaat defar ko yëpp ba mu baax bu ma demee nag ba defaraat bi pare parce que bureau d'architecture du président de la République ñoom ñoo ko defar ma ne du ma jël collection bi rek si laa dajeek may mun a gis mu am benn collection ma ne ko comme man collection 2015 laa am naa jël sa collection en même temps ñu def parce que moom sa collection c'est une collection à vendre léegi nag ñun dynamique musée bi loolu la ñu bëgg la collection avec les créateurs qui arrivent. projet yu bëri ñu ngi ci yoon. dañu bëgg tamit xale yi di fi ñëw di peindre dañoo bëgg tamit di def vendre d'histoire ay artwork yoo xam ne dafa lié ak art di def cinéma et cetera loolu yëpp mooy suñu ambition pour jukkal ki ñu may lii. Habib Léon Ndiaye di secrétaire général bu njëwriñ jënu dénk wàllum caada mi ngi xamle ni secteur culture mi ngi tàmbaliwaat liggéeyam lilee ubbite musée Bory Bana di ko firndeel. dañ koy mettre ci contexte relance activité culturelle ndax xam ne ni secteur culture dafa nekk secteur bi nga xam ne ci crise sanitaire bi maanaam Covid bi dafa amoon ay jafe-jafe donc jotoon nañu tëj bërëb yu bëri tey ubbi bu ñu ubbi ni Bory Bana dafay coïncider aussi ci reprise progressive activité culturelle. yenn ci collection yu ñu exposé woon ci bés boobulee ñu ngi ko defaroon ci atum 2015 yeneen yi ci des yu bees la ci at mi lañ ko defar exposition boobule nag dina dem ba fileeg ñetti weer. juróomeeli édition banlieue film festival moom ajuma ji lay door mu di édition boo xam ne ñu ngi koy jégleel film d'atelier yi dañ ci déglu coordonnateur ciné banlieue Momar Talla Kandji. ku nekk xam nañu ne ciné banlieue Dakar c'est toujours jël ay xale tàggat leen wan leen naka la ñuy defaree ay film suñ ko defee ñaari at ñu invité yi ñi ñu war a invité ñu ñëw ñu wan leen na leen liggéey bi nga xamante ni sumboon nañ ko juste après clôture festival bi bilan baa ngi nii te bilan bi mooy wane ay film. ren am na ko leen ko bàyyileel di ab réalisateur bu mag moom tamit bu yëngutu ci wàllu formation lu tax choix boobu. lu tax Mamadou Dia gis nga ko représenté na Sénégal ci Oscar yi demaat na fi ci festival bi nekk Ouagadougou muy FESPACO am fa ndamu bu ñuy wax IMOA prix de l'IMOA ba pare Mamadou Dia dafa nekk sunu xarit parce que léeg-léeg mu jékki-jékki ñëw ba ci daara ja foofu tàggat ndaw yi ci lu mu xam mu tibb ci parce que ciné banlieue espace la boo xamante ni lu waay am rek da ngay ñëw sotti ko. interview bi ak Naté Diop ni mu gën a yaatoo ëllëg samedi réalisateur bi di Momar Talla Kandji mooy doon ganuk seen magazine bi ñu jégleel aada ci RFM xalam di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi dig daje ëllëg incha allah. Savon de Marseille Alphé